alone, need to stand up. Get a better warning, which makes me know where is the line, what's left to be done. Li lay bolé ci lépp li tax ba duñ la fàtte yaa koy liggéey ay nelaw du la ko may. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha bro. Baax yaa fi nekk de ah nanas léegi est-ce que mën nga waxaale dafay bàyyi wala yaa fi nekk am sa ana kurum xale daa mel ni dafa génn mais war ko sori fii xanaa waaw dama seeti ko xamante naa maa ngi fi toog mais sa xar yi baax na ah xar yi baax na trop ah am na ku la teewoo fii de sa grand bi yëg na ah. ba jàmm la baay. ku baax. waaw sax bi yow. la baay. nice. ngeen def waay. yaa ngi si jàpp. waaw. lépp woon nag waay. waaw waaw. sama boy yaa fi nekk quoi. waaw. mais xar bi daa bëggoon jëndal sama benn géer bu baax si man quoi. ok. xar bi sax daa sawar daa mel ni asawat la de. bii da ngay laajte. ah gisoo xar nu mu toll. non nice la de. gisoo xar nu mu toll. bii fekk nañ ma si 300 moom 300. 300. fii. waaw. xam nga ma gaañ nga yem. waaw loolu la koy wàcc. 275. ma jox la xar bi. saa jënd ma nag nag xar laay jënd. waaw xam naa jëndoon nag gaañ. mais wax lépp loo gis. xam. mais bi moom su ma jaaxaanul pour xeetu bi rek quoi mën naa si 200 000. saa yi 200 tuuti na rek bu baax. waaw saa yi man xoolal xar bi xoolal xar bi rek. xoolal xar bi rek. xar bi xoolal man. xar bi xoolal man. j'ai pas l'habitude quoi tam ma di waxaale ay xar. ku baax mais dama gis ni sa xar bi baax na te yéen naa ko sama benn jël quoi. boo xam ni ànd nañ fu ne. champion xar bi di nga war ba sonn Sénégal doo ko gisaat bu baax. loolu am na champion sax daa sawar. waaw. mais 200 rek. léegi laas bi di waxal léegi laas bi di ñaar non 200 laa amee. 200. 200 laas. waaw def ko 205 baay. non 200. kon loolu gars yi 200 day xaw a tuuti rek bu baax. 200 baax na dama koy tabaski woon man ay laadum laay tabaski. waaw kii du ma ko tabaski mais tam benn kii bu baax rek laa koy jëndee. waaw. ay bon noonu rek. kon amul problème 200 nga gis ah. waaw. ok d' accord nañu. sama gars yi nga ne moo tax ma jaay la ko 200. fay ma 300 ma bañ. wóor na yow ngeen wax mu ne wala. ah. waaw orange ma ne wóoru ku baax man jànguma. ay orange ma ne yi ngay wax yëpp wóoru. waaw kon jaamu teew rek ku baax. après xoolal sama gàlle ngeen ah. ah feere ah. waaw après xool da ngay jaar rek. waaw soo diggee laajte fay teranga. waaw dinañ la ko wan. waaw soo ñëwee ma bindal la chèque. incha allah kon dee jaajëf kontaan naa si yow. ok rafet na waaw jaajëf waay. samay doom lañ. ah moom. Tama. Kii sama doom la. xamee nga ma fii. xamee naa la baax de. man la sa baay fay teranga. waaw xam naa loolu. an sa baay gën baay. waaw waaw loolu kër la. ah. waaw te yéen foo leen di jëm nii. waaw mu ngi doon di jàpp xar. xar bi kon sa baay moom xar bi. wax moom kay. ah. waaw. acca leen lag leen baay lag leen lag leen. kooku moom. loolu du doon wax. maa xam lu may wax ak sa baay. xar moom am na caf ka lool waay.
fay koy waay gël la ziar na ay ziar bu ngeen lay mbay waay mbay non la ngay dem nag xam na da xaw bari caprice man xam na ni da ngay du rek rek xaw non sama waa nga dañoo yàgg day sax ok mbay damay plané waaw damay plané rek waaw mbay ci jaw nice mbay man de maa ngi yëngu yi nag waaw yëngu yi rek macha allah moom waaw macha allah naka mu nag naka famille bi famille baa ngi ana soxla si baa ngi si jàmm génn na léegi xam nga tabaski période tabaski bi nii xanaa nga marché lañ ñëw waaw laaj ma benn 500 000 francs yaa ma gën a xam nga garaaw quoi benn bés rek benn bés mais 500 000 si borom kër bi non xam nga day xaw a tag mais soxna yi rek xam nga rek waaw ñoom moom si génn bi ak marché nii moom ba ñu ñoom loolu ñuy def seen bopp loolu ñuy def mooy sëwëy waaw rek daa seer bari comité bi waaw man la ko demee nag mais ci noonu nag naka njaboot gi mu ngi si jàmm bu baax maa leen di bàyyi kër ga toog foofu di ataaya si jàmm mu ngi si jàmm bu baax soxna si mu ngi fa waaw yaa ngi si jàmm maa ngi si jàmm naka yëngu yi yëngu yaa ngi rek waaw sa kër gi moom daanaka daa weddi xanaa gars yi dañoo génn yow comme li ma la wax soxna si sax la génn dama si génnee moom kër gi xam nga moo koy xumbal waaw loolu la rek dama xool na mu nag gën naa gis non mais soo toogoon su fekkoon doo yegg soo toogoon pour mu ñëw waaw man nag dama am toogaay comme moo la waxoon si téléphone ba rek boo la woowee sànq xar waaw mais pourtant xoolal démb rek laa jóge si teralu sawaay waaw mooy sa xarit boobu ndeysaan da ngeen mos a tey rek mu noxoon la pap mais yow nag teralam laa demoon ndeysaan waaw moom la mais moo ko demee daal waxal naa xar bu am doole boo xam ni moom wax ba ne yàlla man na ko xaw a ragal soo waaw man la ko defee soo dangereux soo ko tabaskee moom doo rus moom waaw xam naa ak moom waaw loolu xam nga xam moom mais xam nga nag surprise daa am waaw surprise ndeysaan léegi naa gaa di ko wax ndax bi ma demee ba ñëw waaw naa dem te sa loolu ndeysaan waaw Mourou Mbaye ndeysaan mais xar bi mu yor moom daanaka man xar bi ma doon waxaale sax xar booboo gën a cher ma laaj ko mu ne saabaa ko moom Dior Mbaye. Mourou Mbaye. ndeysaan. loolu de la mu wax. non comme demee na noonu. te sa baay damaa ne woon amul xar ba mu delloo ko xar. waaw yaakaar naa ni tey ginaar sax doo ko yóbbu. waaw ginaar doo ko yóbbu de bu baax. ginaar dama demee man moom kenn du ma war. yàgg naa seq ak yow lu baax nga ñëw ne da nga may jéem a teg dégg baaxul maa ngi sul bu nekk am nañ ko bu nekk defal naa la ko amoon looy def loolu li ma jéem a teg def na la ay xar si xar boobu saa yi kay jàppal ni picc bu gën a ndaw doo ko yóbbaale Mourou Mbaye si xar boobu noonu jarul jooy xar boobu noonu di ko ma ganaar doo ko yóbbaale Mourou Mbaye ganaar doo ko yóbbaale bu baax ay moo jigéen sori na trop non xam naa dañuy def noonu rek dañuy dem la yàlla mu soxla dama dem rek nii la xamoo leen ku leen yërëm quoi maa ngi lay yërëm dëggal la xar bu yemamaay bu mun tabaski lu jëm ni woon ndeke dañu ko say sax kuy bu am solo bu am maanaa loo xam ne man xar yi ma jënd sax laa bi ma jënd bu tabaskee ko ñoo Cheikh Ndiaye yaa ma mën a xam moo lay ëpp mënu ma ñoo di yebal say doom ñi non jugal dem si rek you put your hand on the ku la tooñoon nang ko baal